alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn buur bu mu war a jàmm bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. mbokk yi noo ngi la ñu ndokkeel ci guddik laylatul xadar gën doon amal démb, waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala ajjuma ji nga xam ne moo mujj ci ajjumay koor yàlla bu mu nekk suñu mujjug ajjuma, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci yàlla nañu ko yàlla defal. mbokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci lenn ci ngëneelal laylatul xadar, maanaam fadailu laylatul xadar. laylatul xadar nag xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nan koy làmbutu wala ñu koy nattale ci fukki guddi yu mujj yi. moo waral yàgg naa ko fee leeral muy bayit yooyu ni ci adiyatu sanna ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko wax, waaye ci njëlbétu bayit yi rek da ngay dégg ne lu fi sëñ bi fekkoon la. nasman xaka bi ma xaka ahlul ulum, maanaam ahlul ulum borom xam-xam yi fi jiitu woon ni bayit yi nosewoo rek soo demee da nga koy fekk ci yeneen téere. boo demee ci téere Ibn al Arabi Muhyiddin Ibn Din da nga ci fekk même ni sëñ bi waye donte zixa yi bokkuñu, waaye ni mu waye ba indi guddi laylatul xadar ak ni muy defoo guddi àjjuma ak ji mi yëpp da nga ko ci def, da nga ko ci fekk. ma waral ci ay bayit yooyu ci tàmbaliwaay rek sëñ bi xamal ne fekkoon na borom xam-xam yi doon ko ci def. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon laylatul qadar ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi li ci ëpp ci xadis ci Sahih Bukhari Muslim ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi lañ ko indi, waaye teewul nag mu ne làmbatu leen ko ci fukki guddi yu mujj yi. bu duggee ci biir xutba bi salafu saalih ñoom dañuy jàpp ne rek guddi gu nekk laylatul xadar la bi ne tey la weer yi feeñ ba koroog muy dañ. moo waral donte yoon wi ci boppam tëralin woowu nga xam ne ñëw na ci adiyatu sanna ak ci yenn ci borom xam-xam yi, laylatul xadar nag guddi la goo xam ne dafa am sorof tedd nga gu màgg, am doywaay wàccuwaay bu màgg, bëri ay barke yoo xam ne suñu borom def na ko ci ak i yiw, muy may goo xam ne may gu yàlla may julli ji la, waaye di xéewal goo xam ne tamit xéewal gu am solo la gu tedd yàlla jagleel ko nag xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. jullit yi bokk na ci jagleelu fukki guddi yu mujj yii mooy yaakaar gin ci yaakaar suñ borom dëppale gim ci dëppale ba tey guddik laylatul qadar. laylatul qadar bi nga xam ne suñ borom nee na xayrun min alfi sahrin, junni guddig laylatul qadar moo ko gën. junni guddi xayrun min alfi sahrin, maanaam junni weer guddig laylatul qadar moo ko gën. ni mu ko gënee mooy soo xoolee junni weer boo ko doon seet juróom-ñett fukki at ak ñett ci misaal juróom-ñett fukki at ak ñett yu toftal ñeenti weer li yàlla dogal nga di ko jëf ci guddig laylatul xadar muy jàng alquran, zikkar, ñaan yàlla ak yu mel noonu, jaamug yàlla guddi googu mu ëpp doole jaamug yàlla juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer. kon guddi gi am na nga ne lu màgg lu ci nekk loo xam ne nit ki waru koy sàggane, su ñëwee war na caa mën a góorgóorlu lu man ma di ko ca def. loolu nag kan la ko yàlla wërsëgale mooy koo xam ne yàlla dogal na guddi gi laylatul xadar ñëw nga di ko dundal comme ni nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam yi santaane ñu di ko dundal noonu. bokk yi dan ma waral suñu tuddee ko laylatul xadar. baatub xadar mu ngi dugg ci dogal wala lu màgg wala lu rëy, waaye yu ci bari ci borom xam-xam yi buñ koy firi ñu ngi koy jële ci dogal
la mu waral kon ñu tuddee ko guddi gi laylatul qadar mooy li nga xam ne ci guddi googu la ko sunu borom di def tajdiid yeesalaat jox ndigal malaayika yi ngir ñu yeesalaat loolu bi ci njëkk mooy dogal yi maanaam dogal yi war a am ci at mi yépp ci guddi gi laylatul qadar la yàlla de santaat malaayika yi ñu tajdiid ko ñaareel ba wërsëg yi ñi seen wërsëg yi dolli koog di wàññi koog ñi du am dara ci guddi gi laylatul qadar la yàlla di digalaat malaayika yi ñu yeesal ko ñetteel bi mooy ñiy fekke déwén ak ñu dul fekke déwén yàlla nu yàlla boole ci ñiy fekke déwén ñiy fekke déwén ak ñu dul fekke déwén waaye nag day fekk booba nag dogalu suñu borom jiitu na loola ca lahul mahfuus day fekk booba suñu borom moom jiitu na loola ci lahul mahfuus kon yii bokk na ci li nga xam ne su guddi laylatul qadr jotee malaayika yi ci boppam danañ ci def tajdiid goo xam ne suñu borom moo leen koy sant bokk yi juróom a ngi yoo xam ne suñu borom da cee nëbbu juróom bu njëkk bi mooy yàlla dafa nëbbu ngërëmam ci topp yépp kon bu bàyyi genn topp genn jaam yàlla moom bu ko bàyyi soo bëggee am ngërëmal yàlla da ngay fexe ba lépp lu baax nga di ko def bul xeeb leen lu baax ginnaaw suñu borom dafa nëbbu ngërëmam ci topp yi kon bul bàyyi genn topp beneen bi ci des yàlla dafa nëbbu meram ci moy yi kon genn mooy yàlla bu ko def mooy goo ci def rek yàlla mën na la caa mere ndax merum yàlla daf ko nëbbu ci biir moy yi moo xam ci jëw la moo xam ci rambaaj moo xam ci nangam moo xam ci nangam moo xam ci njaalo moo lu mu mën a doon yàlla da cee def meram rek kon li muy tekk mooy lenn luy loo xam ne day waral ak mooy yow bu ko def bu dee ci julli yi as-salaatul wusta mi nga dégg ñu di ko wax ci téere yi ci borom xam-xam yi yàlla daf ko nëbbu ci biir julli yi kon bul sàggane génn julli suba tisbaar ak takkusaan ci sa gee bu ci sàggane dara bu dee ci wàlli yi suñ borom yi yàlla daf ko nëbbu ci biir mbindeef yi kon bul xeeb benn doomu aadama jàppal na koo gis rek moo la gën waaye bul jàpp ne koo gis yaa ko gën bul gisit ku woyeeku mbubb nga jàpp ne kii tekkiwul dara mbir mi nekkul ci mbubb mu woyeef nekkul ci mbubb mu tirim ci coobaree suñ borom la yonente bi saa sam nee noon rubba abdin as'aza aqbara si timrayni law aqsama ila allahi la abarra léeg-léeg nga romb nit koo xam ne karaw ga day cuxur mu sol lu tilim yaram wa furwaase ca bu ne woon yàlla baalal iblis suñu borom baal iblis te guddeeg ba ca mën nga ko romb te kob dof waaye dof la ci nit ñi waaye nit la ci suñu borom subhanahu wa taala ma waral bu kenn xeet nit bu kenn doyee di doomu aadama bu ñëwee ci yow ak du mu mën a doon amal tekk ak dal xam noo jëflanteeg moom waaye nag gaa yi ne moom fi mu toll ci jamono ji kun gis nga solu sagar rek ñu jàpp ne yow bokkoo ci doomu aadama yi wala nangam ak nangam te loolu lu mat a bàyyi xel la naa ci nettali benn xisa bu gàtt ci diggante Moussa ak ku ni wax barax bu ngeen demee ci kutub mutasawwif bi da ngeen ko ci gis yonte yàlla Moussa aw nitam dañ ko mas a ñaan loo ndox mu ñaan yàlla bañ a taw mu nekk ba benn bis mu ne yow suñu borom man kat sama nit ñi dama doon ñaan loo ab taw ñaat naa ñaan nga taa taw ana lan moo ko waral suñu borom na ko boo doon ñaan rek ba déwén du ma du yàcc sama ndox waaye am naa sama benn jaam boo xam ne barax la tudd baraxul aswadi la tudd mu ne ko mu ne waaw mu ne kooku bis bu set dana ma sàbbaal lu ëpp junni yoon dana ma jaamu lu ëpp junni yoon ne ko baraxul aswadi moom lu ma wax man yàlla danaa ko def yonent yàlla Musaa ne ko fu mu ne damaa bëggoon nga won ma ko mu ne ko li ma ne tegtal bi ma la ci jox mooy bu jant bi fenk fi jant bi fenk bu jant bi dee tëll xoolal ca suufu jant ba rek da nga gis kuy génn ànd ak ku mel ne lu génn ànd ak jant bi mel ne ku nitee diku nga xam ne ay sagar la sol ay nangam la sol bi jant bi fenk rek Moussa gis kenn koo xam ne mi ngi mel ne ku ànd ak jant bi fenk Moussa topp leer gi ba fekk ko fu mu nekk ma ngi ko fekk mu melokaan woo xam ne kenn xamul lu mu dem mu ne ko yow noo tudd mu ne ko ana baraxul aswadi man maa tudd baraxul aswadi mu ne ko waa yow yàlla nee na boo ñaanu ndox mi di wàcc nee na yow képp yaa ko mën a ñaan ndox mu wàcc mu ne ko mu ne waaw mu ne ko xam xaaral ma wax ak moom ne ko yow ana sa mbaax gi ana sa yërmaane gi ana sa ngëneel yi waaye wàcceel sa taw bi bi ne wàccee sa taw bi rek yàlla ji daan taw kon doomaa dama jëru xeeb te yonent yàlla Muusaa yonent la kon loolu li muy tekk mooy yàlla nëbb na ay wàllu yoom ci nit ñi te kenn xamul ku mu doon
kon koo gisal jàpp ko wàllu bu suñu borom subhanahu wa taala kon war na kon ci bépp jullit ci bokk yi mu góorgóorlu ci guddi laylatul qadar fii ba ni wari guddi gu ci nepp rek jàpp ko guddi gi laylatul qadar góorgóorlu ngir yàlla jox la ci ngëneel yi ak yool bi góorgóorlu ci jaamu yàlla ak topp góorgóorlu boo ko xam ne doo ko góorgóorlu mukk ci fan yi jiitu weeru koor fukk fan yi mujj yi nit ki lim ci farloo ko góorgóorlu mooy ëpp war a ëpp doole fuuf ci ñaar fukk fan yi nga xam ne moom la weesu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku taxawal dundal guddi gi laylatul qadari imaanan waxtisaaban gëm gu ànd ak gëm ak sàkku yool yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu mujj ak sa bàkkaar yu njëkk sa bàkkaar yu njëkk yu mujj yëpp yàlla dana la ko jéggal moo war a julli bu ci nekk war naa góorgóorlu ci gaawant ci jëf lu baax ak jaamu yàlla ci guddi yi nga xam ne moo def ci guddi weeru koor yi ngir jeexiteelu rafet di ci nekk ci àdduna ak alaaxira bokk yi buñ demee ci gaañu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon muy asalafu saalih ñoom daanan dundal guddi laylatul qadar di fanaanee naafile ak a jaamu yàlla ak a sikkar ak a tudd suñu borom ak a def sarxee ak a def lu baax waaye dañ ko daan préparé am na ku ñu wax saabitul bunaani nee na tamimu daar dafa amoon benn mbubb moo xam ne daf koo jëndoon mi ngi ko jënde woon ci junni dirham mbubb moomu nag du ko sol mukk lu dul bu weeru koor dikkee du ko sol de guddi gu mu yaakaar na guddi gi laylatul qadar rek ca lay sol mbubb moomu saa yu gisee mu sol mbubb mi rek ñu xam ne kii dafa jàpp ne guddi gi mooy guddi gi laylatul qadar guddi googu la koy sol di ci jaamu yàlla di ci julli di ci sikkar ba koroog fajar di jot kon guddi la goo xam ne guddi gu bari njariñ la moo waral buñ delloo ba tey ci salafu saalih sun mag ñi fi jaaroon Cheikh Ahmadou Bamba maam Alaaji Malik maam Abdoulaye Niass ak ñeneen ñu deme ñoom bu ngeen demee ci seeni téere ñu fonkoon weeru koor lan ñu daan dundal weeru koor lan waaye ñu daan bàyyi xel guddi gi laylatul qadar la ci jaamu yàlla ci digal taalibe yi ñu di ko dundal booleeg di jaamu yàlla am na ci sax yenn ci salafu saalih yi salaatu tasbih dañ ko ci daan julli salaatu tasbih am na ci ñoo xam ne ci nit ñu baax ñii ci guddi gi laylatul qadar lañ ko daan julli lun man ci lu baax ñu di ko def di ñaan yàlla suñ borom fekkale waa leen guddi gi ca nangu seenu jaamu yàlla ca jéggal jullit yépp ci ko suuf buñ daan ñaan nag jullit yépp lañu daan ñaanalal suñ mag ñooñu yal na leen yàlla fayal ñooñu nag lenn ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul coono la daan toggoo ci guddi gi laylatul qadar coono gu métti gu jot ngir déewaaleeg boromam subhanahu wa taala di ko ñaan ngir mu def dundam gi moom Ahmadou Bamba ci barke akuk tedd nga mu mel ni guddik laylatul qadar sëñ Tuubaa daana ñaan loolu nee na wa fiya barik summa habliya umra ka laylatil qadri bi jaahi busra wa barik fiya yàlla na nga barkeel yow yàlla na nga barkeel lu muy barkeel sama dund maa ngi lay ñaan yow suñu borom man Ahmadou Bamba yàlla na nga barkeel sama dund ca def sama dund mu mel ne guddig laylatul qadri ci darajay borom mbég mi mu yonante bi alayhi salaatu wassalaam mu waxaan ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bëgg gi mag bëgg yàlla bëgg ko waa ahlu badar mujj na sama dund lépp di laylatul qadar hubbi lillah wa li ahli badrin sayyara umri kal layaalil qadri nee na bëgg gi ma bëgg yàlla man Ahmadou Bamba bëgg ko waa ahlu badar mujj na sama dund mel ne guddi laylatul qadar mu delluwaat radiyallahu taala anhu daan dundal mboolem guddi weeru koor yi amul genn guddi gu mu daan bàyyi moom ndax guddi gu ci nekk jàpp na guddi gi laylatul qadar la rawatina nag guddi genn wax na tey jii la guddi gi laylatul qadar ndax moom dafa jàppoon na rek moom Cheikh Bamba Xaadim Rasul guddi gu mën a doon rek guddi gi laylatul qadar la moo tax am na naar gànnaar bu ñuy wax Baba Mahmoud Ad-Daymani bi muy tagg sëñ Tubaa
ci baytam yooyu naan huwa cheikh yad'u linnajati min arrada nee na kooku ab sëriñ la boo xam ne day woote jëme ci luy musal nit ki ci alkande daan na huwa cheikh yad'u lil ibadati wa zikri kooku ab sëriñ la boo xam ne day woo jaam ñi ci jaamu yàlla ak tudd yàlla moo war a képp ku bokk ci yoon wii sàgg rek jaamu yàlla tudd yàlla yaa ko def sa bopp waaye sëñ Tuubaa sant la ko sëñ Tuubaa amuti caaxaan amuti foofu caaxaan yi waaye gis ñu di ko def ci yoon ñu di ko askan la yoon yi ñooñe seen bopp la waaye sëñ Tuubaa amul lu bon amul lu ñaaw léppam dafa rafet léppam dafa set jaamu yàlla la daan digle dégg nga def lu baax nangam ak nangam yoonu ne toll na foo xam ne lu waay jël nag ci bamba ji amul lu tax ku taq yaa taq waaye bamba ji amul lu tax bamba ji dara tax ku taq yaa tax lu waay jël nag indi ci biir na bamba ji yoon wi nangam yoon wi ay principe la am ko sëñ Tuubaa tëral ku ca ko jàng gëstu xam yi neen bàyyi caaxaan yi di jël ba noppi naan dugal naa ko ci bamba ji bokkul ci bamba ji daa aw yoon ak nekkin naar gànnaar bi nee na huwa cheikh yad'u lil ibadati wa sikri sëñ Tuubaa sëriñ la boo xam ne li muy woote man jaamu yàlla ak tudd yàlla daa di wax ne yaqumu layaali laylatan ba'da laylatin nee na moom guddi yëpp lay taxaw par benn guddi gu jot mu taxaw kon day jàpp ne moom sëñ Tuubaa weeru koor wi day jàpp ne guddi gu ci lépp rek guddi gu laylatul qadr la daana fa kullu layaali indahu laylatul qadr nee naar gànnaar bi nee na bépp guddi ci guddi koor rek sëñ Tuubaa nee na moom guddi googu guddi gu laylatul qadr la ci moom moo tax Cheikh Abdou Bachir wax na ci mbindam ne da nga daan gis bu weeru koo jotee da ngay gis sëñ Tuubaa dënn bi day ubbikum da am mbégte dégg nga ba kanam féex ngir lim jublu ngëneel li nga xam ne gis na ko mu ne ci kanam te mu jublu si ak guddi gi nga xam ne nee na ci biir guddi gi laylatul qadr ca yonente bi ne ngeen ko làmbatu moom mu jël guddi yëpp def ko guddi laylatul qadr ba tax mu mooy ci qasidaam googu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin la zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qirat taati wa sharat ci biir qasida gi maanaam ya sahla rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri ya sahla rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri saatil fadli wa raqab nga xam ne kon guddi googu guddi gu màgg la kon bokk yi maa ngi dénk sama bopp dina ko dénk nan gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla nan gën a góorgóorlu fonk lu baax buñ jàpp ne rek weeru koor moom ci lan war a julli ci lan war a woor ci lan war a natt asaka ci lan war a naafila ci lan war a def dàngam bàyyi leen xel li weer yi daanaka jaam weer yi moom daanaka jaam na rabbu ramadan rabbu kulla shahur yàlla mii nga xam ne mooy rabbu ramadan mooy rabbu weer yëpp mooy buur bu weer yëpp yàlla mi doon jaamu ci weeru koor bu ko weeru koor jeexee yàlla la daan jaamu kon kenn ku ci nekk la nga ci nekkoon daa ko sax di ko def di ko dund na nga sax ca góorgóorlu ca yàlla na yàlla defal dëgg ak topp yàlla na yàlla defal dëgg ak topp yàlla nan fekk waa déwén te yàlla nangu suñuy jaamu yàlla lépp lu jaamu ci weeru koor wi yàlla na ko yàlla nangu yàlla bu weeru koor wi mujj nekk suñ mujjug weeru koor yàlla bu ajjuma ji nekk suñ mujjug ajjuma yàlla noonu yàlla jéggal suñuy bakkaar yàlla noonu yàlla jéggal suñuy bakkaar yàlla bu ñu yàlla toppee dara ëllëg ci barke bi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn ku ci nekk da nga jéggulul sa mbokk jéggulu sa bopp ak ji nga amee sa mbokk nga jéggulu ko ndax kenn ku ci nekk na nga ñaan fekk déwén waaye xamoo ba xam da nga ko fekk lépp ci coobare suñu borom la rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa kun ma'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah wa sharri sihrin wa sharri qalqi insi wa ma'jani wa sawadi ya Allah طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وحب لنا رشدا والتوفيق يا الله اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما ذلك لنا بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين